asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi di leen bëggee bu baax yéen ñuy suivre sur Khass TV la chaîne du peuple tey nag ñu ñëw fii complexe la Baguette d'Or mu nekk benn restaurant boo xamante ne ou bien benn fast food wala benn loo xamante ni daal lu bees tàkk la ndax tey ki ñu fi fekk si muy Sa Thiès wax dëgg yàlla kii nag nekk frère am nekk léppam tey nag ñu am contentement ñëw fekk si ko fii fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom mooy làmb naam nag nekkul loo xamante ni dañ koo programmé parce que moom suñu nit la dañuy ñëw rek bëgg rek faf bett ko nag mu nekk koo xamante ni waaw du rejeté quoi mais dafa xaw a kii quoi Sa Thiès maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay Fatma di sant bu baax santaat yàlla bu baax di julli ci di sant suñu ñaari waajur di la remercier aussi ci dérangement bi nga def fekk ma fi ma nekk. mais Salif fi nga nekk fan la parce que tamit dañoo wax nga ne fii laa koy defee suma benn grand la suma xarit la te damaa war a jàpp si combat bi. waaw fii moom mooy li nga wax rek suma grand bi moo ko moom nekk duñ na ndaw la duñ na mag la nekk ni ko am jom di ibbi ci yu mel nii parce que tamit tey xëy na du cas de pic bi mais dañuy wax li fi nekk li ngay dem di ko wuti ba Dakar ay Almadies biir ville bi au moins mu gën laa jege mu def ko fii ñu doon loo xamante ne suñu fierté la mu nekk suñu grand nag wax dëgg yàlla burul dara ba dara sax suñu mburu ndékki yëpp fii lañ koy jëndee programme bu ñu am lu jëm ci pâtisserie yëpp fii lañ koy amee ci suuf déjà boulangerie la fii yaa ngi am resto ci kaw am na yeneen salle de jeu yi nga xamante ni am na yeneen salle yoo xamante ni saalu kilifa la boo bëggee tamit kenn bañ laa gis que bañ laa xamal aussi te mën na fi am na fi mu nekk fii wax dëgg yàlla mu nekk loo xamante ni lu ñu mbégte la ci côté franchement voilà. kàddu yu rafet na kon ni nga koy waxee rek ndax nit ki moom fépp foo nekk da nga faa war a bàyyi sa waar ndax ñun ñëpp ay xale lañ mais daal xale mooy dooni mag mais Salif gannaaw ba ñu jógee ci loolu dañuy waxtaan ci li nga xamante ni moom mooy làmb ndax depuis sa combat ak Boy Niang ba tey Salif gisuñu ko parce que tey kenn du nekk fii naan kan mooy Sa Thiès ndax lépp loo gis instant bi daa am suivi mais tey boo ñu doon résumé li nga xamante ne moom mooy sa parcours après ñëw ci li nga xamante ne moom mooy actualité yi. mais est-ce que du ma la bàyyi nga waxtaan ak grand bi tuuti après ñun ñu tëjee ko ndax xam nga comme moom it temps bi di gàtt na ci wax ci kàddoom dañ koy bàyyi moom rek nga laaj ko coono gi mu am coono gi mu daj ba ibbi ci lu mel nii xam nga ak lan moo tax mu def ko waaw. maa ngi lay fay. bon sama relation salaamaaleykum ba pare maa ngi leen nuyu di leen ziar sama relation ak Saliou nekkul tey c'est une relation de longue date parce que moom papa Doubalès ak sama nijaay ay xarit yu ça fait plus de 50 ans donc relation boobu moom lay tiise jusqu'à à présent donc du loo xamante ne moom li mu nekk champion wala magam nekk champion moo tax ñu xamante relation boobu moo ñu jiitu ñun est-ce que tu vois donc moom wax dëgg yàlla sama rakk la sama frère la sama waay la parce que xam nga nit ki mun nga nekk ay mbokk mais du nga nekk proche mais moom sama waay la lu ma am muy xew muy lu mu mënta doon vraiment il est toujours présent donc vraiment maa ngi koy gërëm di ko sant di ko ñaan yàlla aussi vraiment moom moo xam fu mu bëgg yegg yàlla na fa yegg. bon rampe rek parce que fii moo dara yombul waaw j'ai commencé difficilement gëm sama bopp rek parce que très souvent comme li Sa Thiès wax rek ñu dañuy jàpp ne lu baax feneen la war a am tey jii nii am na ñu bëri ñoo xamante ne bu ñu bëggee am comment dem ci ay milieux yu baax wala dem ci ay lieux yu baax dañu taal seen oto dem ville wala dem Almadies wala ci yeneen quartiers yi donc on s'est dit pourquoi pas nit ki li muy dem di uti feneen di taal otoom di ànd ak famille dem foofu noonu pourquoi pas ñu jéem a xool nañu ko créer fi vraiment loolu benn genre défi la woon quoi vraiment benn genre défi la woon parce que je me rappelle bi may créer sama première boulangerie pâtisserie boobu Fadja la woon sama chauffeur dafa demoon foofu pour wàcce fa ay produits sama benn xarit woo ma
mu ne ma gis naa Lamine mu wàcce fee ay produits ci boulangerie naar bi nekk fee Fadia ma ne ko boulangerie naar ban mu expliqué ma ne ko pourquoi nga ne ma boulangerie naar la mu ne ma non dama xam ne ñoom ñooy ñeme def yenn investissement yi ma ne kon da nga ma see xeeb yaa ko moom loolu bokk na ci moom sama nit la c'est une très bonne personne mais loolu gën na maa ñaax ma gën a vraiment promouvoir li may def donc fii boo xoolee muy ci wàllu sport muy ci wàllu culture mais waa Pikine Guédiawaye ñoo fi toj mais pourquoi pas ñoom fi parce que boo xoolee artistes yu bëri yi dem di jouer feneen fi la ñuy jóge mais pourquoi pas ñu am lu mel noonu fii voilà donc loolu la quoi. Très bonne question xam nga boo jógee fi dem foofu da ngay liggéey te foofu nekkul ne nekk na Espagne wala France rek et l'argent me tombe dans les mains ce n'est pas ça man damay dem Italie damay dem France damay dem Espagne mais boo xoolee tey jii nii 60% des immigrés liggéeyuñu dara am na ñoo xamante ne passe bi leen indi fi amuñu ko. te effort bi ngay fournir foofu noonu boo ko fournir fii nii da nga ci génn ñii di bàyyi seen doom yi di jël gaal yi di dem di jéem a dem kii man je pense c'est pas la solution man am naa possibilité dem extérieur mais jéemee toomee musuma bëggul l'immigration parce que am na ñoo xamante ne wax dëgg yàlla boo demee ci seen local fi ñuy dund non c'est pas la peine donc gars yaa ngi fii di liggéey parce que xam nga benn affaire am na quoi je pense que loolu dafa bokk ci bëgg lu yomb loolu parce que dañuy gis ñoo xam ne dañu fi am benn business à la fin ñoom mën nañu am 250 000 300 000 francs par mois ils se disent que loolu dafa tuuti su ma demee feneen mën na am lu mel noonu te fii da nga fiy dund aisément ci vis avec ta famille ci vas là où tu veux te foofu ci est conditionné am na lu bëri loo xam ne mën nga ko def fii mënoo ko def foofu noonu donc message bi may lancé vraiment dem di tëkku c'est pas vraiment la solution même ñiy dem légalement souvent am na ñuy génne ay 3 millions 4 millions 5 millions mais dañ fay dem du ñu am liggéey donc je pense que vraiment nit ñi dañ di waxtaan ak seen doom yi ak seen frères yi ak seen jarbaat yi ku bëgg dem liggéey bu dee am nga fi liggéey vraiment na nga xool noo koy gën a ñafe état bi aussi na jéem a créer des conditions pour jeunes yi si vraiment ñu mën a gën a toog parce que tamit quoi qu'on dise c'est l'État qui est le garant de la population sénégalaise donc ñoom tam dañuy war a vraiment di gën a gestu di gën a créer emploi di gën a wuti ay partenariats avec les je sais pas moi pour jéem a créer ay sociétés pour jeunes yi mën a toog parce que quoi qu'on dise aussi Sénégal dafa métti de c'est vraiment difficile. Bon sama kàddu mujj de moom complexe la Baguette d'Or mi ngi fii c'est pour tous les Sénégalais pas pour la banlieue seulement waaw vraiment on a un personnel qualifié vraiment ce sont des personnes vraiment qui sont très vraiment professionnelles donc toute personne boo xamante ne am nga manifestation que ça soit muy mariage muy anniversaire wala lu mu mënta doon daal vraiment on a assez de place pour tout le monde voilà donc merci à vous. waaw d'abord di ko jaajëfalaat bu baax a baax kon ni nga ko waxee rek la répétition nag est pédagogique xale la na ko gars yëpp jàppale muy Pikine Guédiawaye comme que ci banlieue bi la nekk parce que tamit Sa Thiès du dugg si yëfu caaxaan ndax lépp loo xamante ni dugg na ci rek nekk na loo xamante ni lu gis na ci njëriñ Salif gannaaw nag sa frère bi dégg nañ wax yi kàddu yi rafet na te xale la kon ni nga ko waxee sànq rek ndax xale mooy dooni mag teg ko xale mooy dooni mag dooni mag ëllëg waaw comme ni nga ko waxee rek xam nga dañoo nekk ci réew moo xamante ni métti na méttiwul ndax tey da ngay gis Fatma di nga gis ko bokkool ndey ak baay ci àdduna mu nekk ci situation nekk ci jafe-jafe yoo xamante ni tey ki nga xamante ni moom la loxoom jot ëllëg mu dimbali ko du ko dimbali aussi tamit mooy li mu waxaat deuxième bi nguur gi nañu jóg créer fi dara ay projet yoo xamante ni ñii di dem ñun mun fee jàpp sukkandiku ndax tamit
li ñuy wax yëpp dëgg la waaye tamit Fatma lépp mën naa ñàkkum des dund te it xëy sa yaay na la lii laa soxla mën a koo fajal góor ngor googu mën ko supporter waaw sàkkamtuma ak jigéen xam nga yàlla moom moo ñaale na góor yërmande yaay mooy gën a sut ci moom bu dee jigéen it yërmande papa mooy gën a sut ci moom waaye nag yàlla moo bindee noonu da ngay doomu aadama maa ngi ñaan yàlla rek yàlla suñu borom saafara yëf yi ba ñu mën a toog parce que tamit du ñëpp a fi tekkee de déedéet waaye foofu tamit du ñëpp a fay tekkee waaw ku ci nekk sa wërsëg nag yàlla nañ ko jot mais yàlla na nga ko jot ci jàmm nga bañ ci am benn gàllankoor ci barke alxuraan. message bi fort na Salif dañuy ñëw ci li nga xamante ni très rapidement bien vrai que nag jot amul wax dëgg yàlla kon li ñuy wax rek dañ laa bett nekkul émission boo xamante ni dañ ko programmé ndax yow moom xam nga suñu pële ñaa nga Salif tey boo ngeen lan yow. baa doo la nga moo tax nga doo la wax dara. Salif tey boo ñu doon résumé li nga xamante ne moom mooy sa parcours après ñu dugg ci li nga xamante ne moom mooy actualité. waaw sama parcours laa moom def naa 15 combats la 13 victoires 2 défaites waaw def naa loolu dong la ci lu néew. waaw loolu laa xeeb daal waaw jàpp naa ni xeeb naa quoi loolu laa fi defagul nag waaw ci sama carrière. sa yan combat nga préparé Kër Massar. sama combat yi fa laa koy préparé mais xam nga làmb man dama dem fu ma toll adversaire yi may bëreel seen i kattan yombul te awma ko suñu biir école léegi dama koy mujj di wut fii te it aussi ñi may jàppale ci ñi nga xamante ne mooy suma làmb ci sama doole moyen ñëpp fii lañ nekk après en plus Kër Massar xam nga yow man fu ñu njëkkee ñaay ba moo gën a jege tuuti géej dafa sori salle bu normal foofu gisoo ko fa day bu amee tam dafay xaw a xëccu te fii gis nga saal yi jege nañu géej jege nañu aussi fii nga mën a am aussi opportunité mën a dem géej facilement ñëw soo paree dem saal ñëwaat en plus xam nga boo yoree famille njama yor soxna yor njaboot am na yoo xamante ni doole mën a sori ndax làmb nag xanaa du tax na nga bàyyi sa njaboot ak yooyu dem fooy naan da ngay dem di jënd si loolu wax dëgg yàlla. mais Salif dafa am benn yóbbante bu mu waa Kër Massar yóbbante ñu ne dañ la xaw a mere parce que dip ba nga fa jógee ba léegi lijjanti too leen écrit bi sax pour nga ñëw fa bareetul am nañ association buñ créé mais ba tey gisaguñ ci loolu mën nga koo leeral. association boobu moom xaw ma ci lu ma leer yaa ma ko wax xaw ma ci lu ma leer xam nga neex na nit booy ñu toog ngeen waxtaan ngeen di fexe gisee déggoo déjà suñu école ñun waxtaan nañu ba tënk li ñuy tënk lundi bii lañ bëggoon a commencé mais ak corona bi fi am bi ñu waxaat moo tax ñu arrêté li may wax ni Mbaye Zos ak may dégg mun naa laa woon tamit preuve nii suñu waa école ñu ngi waxtaan entre groupe WhatsApp xam nga Mbaye Zos bi nga xamante ni tey moom moo géré lépp ñu ngi déggoo ñu ngi waxtaan kon amatuma moom benn réeróo te man awma benn Kër Massar awma ci kenn problème ma ñema moon problème waxtaan nañu ba juboo pare nañ ci jeex na lu teye sama entraînement nag luñ ma bëgg man tamit dinaa xool li nga xamante ni mooy sama intérêt personnel pour liggéey pour ma mën a am sama doole normal ma def ko mais xam nga tamit nit ñi dañ lay gunge ci ndam rek bëri na fi c'est-à-dire que ànd ak nit te yàlla tax yombatul Fatma da ngay daan boo fa raaroon sax duñ gis salaat boo daanoo nag foo jaañu xarab la mais man moom jàppalu ma kenn dara ku ma ci mere tamit yow la franchement parler. parce que ñoom li ñuy wax à chaque fois que ni ñu yéen yow lañ doon tiitaroo Kër Massar mën nañu wax ne yow yaa fa nekkoon leader bi ñoom ñëpp loolu la ñu wax mais ñoom li nga ñëw golf daf leen a xaw a déranger parce que tout le temps da ngay dégg ñoom Sa Thiès li jënteetuñu écrit bi xamatul lu ciy dox ñun da ngay gis sax parfois ñu naan que pour ñu gis ko day metti moom fii la kii nu mu tudd moom fii la féetewoo ba pare booy sax li ci ëpp nañ que ni adversaire yi ngay bëree parce que am ñoom te dañ faa tuddee seen i bopp ay site am na fa ainsi de suite ñoom pour ñoom que ni Sa Thiès loolu tax mu def écart si ñoom loolu tamit mën nga leen koo leeral parce que ñoom question boobu ñoom ñoo ma ko yóbbante waa Kër Massar. comme site ci la. comme par exemple ñoom seen écurie xam nga tey écurie boo xam dañu am ko fa tudd Sa Thiès am ko fa tudd nangam parce que sa combat ak site sax ne am na ay problème yu fa xawoon na am booy boo soupçonné affaire yooyu. non amul soupçonné de xam nga man du ma gaaw a dugg ci domaine nit xam nga la moo tax ëllëg la tax problème boobu ci sama rakk sax lañ njëkkee ak booy boobu kooku nëbbatul boppam day fréquenté Siteu woon ku dee ak sa bàmmeel trondóoram la bëgg na ko mag ab sa tani bëgg na ko mais tamit ku bëgg Siteu tamit Siteu di bëre ak Sa Thiès nag ko dëgg yàlla kan ngay gën a yéene ndam sama rakk jote na ci ak moom man maa ko ne bàyyil dinaa xam ne may def te it Fatma du combat yëpp ngay préparé sa biir kër déedéet
du combat yëpp ngay préparé si biir kër man góor yaay laa nëbbatuma ko de sama yaay ba mu dëkkee Kër Massar kenn gisuma géejawaay waaye bu tuxu ma tuxu sama ndey ma gënal école bi ma am sama ndey ma gënal sama avenir ku ma ci mere bàyyi ma tout tranquille àdduna ak àllaaxira ça m'intéresse pas ku dee ak sa bàmmeel mais man maa ngi suñu école amoon na nag ay problème yi fa amoon du ci mën la jóge woon déedéet ay réeróo la yoo xamante ni nit moo ñëwoon foofu nekk fa gan di dox ci maay ni kii dox ci maay ni kee mais bañ demee ba trouver solution moom génn na ci école bi ñun toog nañu waxtaan na suñu biir amuñu benn problème franchement parler wax dëgg yàlla. léegi kon association bu nekk Kër Massar association des lutteurs boobu noonu bu fa nekk Sa Thiès comme dañ ko contacter dina ci bokk parce que tamit am na koo xam te ne ci biir association bi la nekk dama woo Sa Thiès woon nañ ko réunion ñëwul woon nañ ko tamit ñëwul. barke alxuraan yaa ma ko wax association Kër Massar wallaay lazim yaa ma ko wax Diaz moom bu ko waxee ne beneen Sa Thiès dama jaareel parce que du Sa Thiès 50 la woo mais man wax dëgg yàlla ku dëgg neex yàlla rek mosuma toog ba Diaz wala keneen woo ma ne ma dañoo am station Kër Massar waaw mais xëy na nag nit moom du sosal nit nu mu métti métti waxal dëgg te yàlla tax waaw man Kër Massar wax dëgg yàlla li ma fay mën a waxtaan suñu waa école rek laa fi waxtaanal ñoom laa bokkal groupe ñoom laay toogal su ma amee lu may wax ak ñoom ñooy wax ak man li ñuy wax ak man tam wax ak ñoom li may wax ak ñoom bañ ñaa ko ba ñaanuma yàlla jël benn décision suñu école man ñooñu ko jël buñ ma waxee man ok man loolu moo ma gënal parce que bu ëllëgee la ñaan lu ci yàqu rek yow mi jëloon décision bi dañ ñaan yow la man moo tax bëgguma dugg ci kaaw jàmbur bëgguma dugg ci domaine jàmbur seytaane yi dañ fay bëri yàqkat yi dañ fay bëri te ñoom nag ñoom lay moytu moo tax lu bëri dama koy daw waaw. Sa Thiès mi ngi école de lutte mi ngi école de lutte Double Less. fa laa mus a nekk su neexee fa laay nekk bu naqaree fa laay nekk waaw waaye nag Sa Thiès ba célibataire woon nekkoon ndaw du domaine du nekkul bii tey waaw bii dama yor vie de famille dama njaboot dama yor kër waaw am na yoo xamante ni doo ko mën a bàyyi fii dem feneen te guddiñ toll kenn xam lu yàlla xam doy na làmb ji fu mu toll nii leneen la ñuy wax dégg sa bàmmeel te booy entraîné nga entraîné individuel waaw. dégg defe naa leer na yéen waa Kër Massar parce que tamit kon li ma leen wax rek dafay baaxoo tamit yéen yi ngeen di wax ñu koy àggee mbër mi bien vrai que nag am na ñoo xamante ne amuñu kii bi opportunité bi ñun ñu am opportunité bi Sa Thiès mi école de lutte Double Less ba tey yéen booy yi wax dégg ngeen li mu wax incha allah xam naa ne bu corona bi jeexee di ngeen gisaat Sa Thiès école de lutte Double Less Salif ba tey day ñëw ci li nga xamante ne moom mooy say combat ñu gis ni Sa Thiès Sa Thiès sa premier combat sa premier kii grand combat ban combat la woon. est-ce que dina ko réel la def naa ne ko réel la de. yaa ngi ne ko réel la mooy premier grand combat. def naa ne ko réel la waaw benn combat laa bëree deuxième combat xaw ma troisième combat mi sama combat Casamance bi beneen bi spécial la ci diggante entre Garga Mbossé Bébé Saloum. maa bëree avant grand combat donc avant man ma bëree Ragros moo bëree waaw après ak Safandou defe naa waaw noonu lañ toppalante woon waaw après ci laay doog a jël kii nu mu tudd Bébé Saloum safur la kii. da ngaa bëgg a bëreeg Bébé Saloum. damaa juum wax nga fi tamit rëg-rëg. damaa juum nu mu tudd sax. na ko réel voilà. ñoo xawoon nduróo moo tax fàtte ma ko ci làmb wax dëgg yàlla ndax tamit. dama ko yéene aussi tamit mu ñëwaat pour la forme waaw mi ngi am combat ba am solo nag wax dëgg yàlla waaye nag man Marley laa faral wax dëgg yàlla na ko yàlla may ndam. waaw man Marley laa xam Marley laa dëkkal fii ci Guédiawaye Fatou man Guédiawaye laa juddoo ma Kër Massar pour nga xam loolu bu ñuy xool base fu mu juddoo Guédiawaye bii laa dëkk waaw ñun tuxu moo ñu yóbbu foofu waaw dafa fàtte loolu. non banlieusard banlieusard waaw. Salif comme li may wax rek nee naa leen am na yoo xam te ne da am suivi te yu bari duñ nekk di ko wax parce que ñu bari xam nañ carrière Sa Thiès mais Sa Thiès damay dugg fi nga xamante ne mooy sa combat ak Boy Niang ñu bari ne Salif wax dëgg yàlla da nga ko daan gis mais vrai que sax su communication gënu gaawul bariwul woon mais Salif ba la Boy Niang daanee ba tey Sa Thiès daal daan bi xawma nu mu Sa Thiès amul combat Sa Thiès bëriwul Sa Thiès xaw naa xeew yi bu la Boy Niang bëree ba tey sa combat ak Boy Niang ba pare ñu am benn suuf que ni Sa Thiès sa combat ak Boy Niang ba nga ci jógee ba tey wéroo. non dara jotuma c'est-à-dire que dafa am combat yoo xamante ni boo ko ñàkkee da ngay reculer waat xoolaat sa bopp xam nga xool li war ci yow nga defaat ko ma nekk sa yaram ba nekkaat ci jàmm
man lu làmb métti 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 su ma neexoon chaque jour mën naa tee avance jàmbur wax dëgg yàlla latewuma ci làmb marlewuma ci làmb xiifuma ci làmb ku dee ak sa bàmmeel bëri naa li sama morom musta bëri te fekk naa fi koo xamante ni moom fi jiitu te li ma bëriwu ko li ma am ci li ma fay as néew fayu ko kon loolu dama koy sant yàlla Fatma gis nga àdduna du da ngay ñàkk rek ñàggi déedéet man dama gëm yàlla ci li ma yàlla jox dama gëm yàlla ci li ma am moom laay doyloo ba keroog may dee nag noonu laa mel parce que man noonu laa xam loolu laa mel sama yaay noonu la ma yore man sama yaay ko xam jikkoom xam ni bu amoon lu ko naqari sa doo ko xam man noonu la ma yàlla bindee su ma amoon lu ma naqari du noonu la ko musa woon ba di ko xam mais mën naa ko gérer son bopp ànd ceeg yàlla suñu borom suturaal ma bëriwu ma 2 ans mais maa ngi sant yàlla am na ñoo xam bu ñu toogoon bëri ñu 2 ans ñi ngi wër di ñaanaatu ñi ngi wër di taxawaal di dugg ci yenn domaine yi man doo ma gis yéen ñàkk fayda yi maa ngi sama kër toog yàlla nga may moo ñaale ñi nga xamante ni ñu ngi may jàppale ci lu bëri te doo leen dégg doo leen gis maa ngi sant yàlla ba Fatma ñàkk naa làmb jooju seeti naa leneen te it bu sooba yàlla gëm naa dinaa bëri parce que nag saison boobu man mi doxee defe naa ñu ngi doon dox sama combat mais man tamit ak sama mbokk tamit dañu moom bul jël combat fii nekkoo sa yaram ba defaru ba pare mënuma tamit lu déglu seen wax man nangu ceeg ñoom mais teewul tamit année bii nii kenn du fi ne waxi année balance da ñëpp a yem kenn corona bi mooy làmb ji kenn mënu ci moom dara xam nga di lancer tamit message président ak ministre des sports di leen wax ni wax dëgg yàlla yar la ñu xamee ak dal mu ñu lul déglu seeni kàddu ñu ne ci waaw mais tamit nañ ñu bàyyi xel te xam ne dañoo am ñoo xamante ni ay tuuti tànk lañu dañoo yaakaar ci làmb te mënoon seeti beneen yoon bu bon bàyyi yoon boobu ngir jéem a jub ngir jublu lan ci làmb nañ ñu jàppale ngir la làmb ñu xool nan lañ koy ibbee mën ko xool nan lañ ko organiser ba benn jafe-jafe du ci am donte ko feebar baa ngi fi tey bu sport yi di daw ñun ñu toog pendant 2 ans bëriwuñu dafay xaw a doy waar nañ ñu jàppale nag du forcément dañ ñu ko ñaan parce que yàlla ñoom la jiite ci réew mi di ci njëkkee ci ministre des sports bi nga xamante ne muy Matar Ba moom ma dëgg yàlla may na ko ci xel mi may na ko ci yar bi may na ko ci personnalité boobu ñu ngi ko koy ñaax nag ne ko ñu ngi koy sàkku mu waxtaan ak monsieur le président bi ñu xool nan la ñuy mën a organiser waat suñu làmb parce que tamit Fatma sport boo fi mës a tëgg làmb ko dàq sport boo fi mës a tëgg baa mu am fi làmb du moromam te làmb ñoo ko moom dañu ko xamee li ñuy organiser tubaab bi ba ñu koy defee wala ñu ne dañ ñu ngi bëgg a organiser suñu match yi di daw fii war nañ ko mën a organiser suñu làmb te benn problème du ci am waaw. sa combat ak Garga Mbossé fu mu toll parce que Sa Thiès sa combat Yékini Junior la ñëpp doon wax gars yi ne combat bu moo dàqoon ci combat yi ñu jékki-jékki ñu gis ne sa combat ak Garga Mbossé moom la dem ba gars yi sax Garga Mbossé Sa Thiès sa combat ak Yékini Junior di tax combat boobu antuwul. non peut-être du ci man parce que waxtaan naa ki ma ci war a waxtaan bañ tënk mais ki ma ci di waxtaan tamit dafa amoon ay sponsors yu mu daan xaar ci lim ma wax te loolu laa mën a jàpp waaw dafa amoon ay sponsors yu mu doon def demande moment yi nga xamante ni peut-être moment boobu la affaire yi doon gën a sotti sax boobu la fekkoon Yékini Junior ñëwul mi ngi woon États-Unis aussi nekkoon tamit di waxtaan ak ay mbokkam te moom it dafa waroon a ñëw assister comme waxtaan bi affaire bi nag xëy na peut-être loolu moo ko taaraloon mais du leneen waaw peut-être moom was na ci àqam wax dëgg yàlla waaw. kon ci yéen ñaari la woon ci Yékini Junior la tàggee. non xëy na peut-être ak affaire sponsor am yi da ciy joué ndax moom dëgg yàlla bu dul dara am na benn moyen boo xamante ni yor na ko bëggoon na ko génne teg ko sama loxo mais man maa ko ne wóorul te it mën na bañ a antu aussi tamit su boobaa maag yow niñ ciy nekk di discuter te réeroo laay bañ suma diggante ak moom franchement parler moom it mu nekk ni ku baax ni ko comprendre ni ku nite waaw mu xamal ma tamit ne ma loolu dëgg la aussi mais moom du am benn problème sama diggante ak moom même bu antuwul tamit dama koy gérer ba keroog ma koy mën a jox nànk tamit mooy loolu ma ne ko nag li gën mooy ñu bàyyi ba lépp sorti rek man am benn problème waaw. sa combat Garga Mbossé ñu gis ne combat bi dañoo waxoon ne taxaw na bañ ne combat bi sax ñaari bëri dinañ def jàkkaarloo à un moment donné Sa Thiès na jëlul avance combat boobu noonu da nga ko doon dégg nii wala promoteur bi daf la contacté woon. déedéet yéen ba muy wax yéen foofu toog waaw kon bu la nga may laaj yéen la ma yéen leen gën a leer ngeen bëgg a dugal lu bëri. non mais non du question dugal mais xam nga tey bu ko waxee publiquement Sa Thiès. mais waaw mais yow est-ce que woon na la téléphone na la sa combat. publiquement la ko wax n'est-ce pas. mais woon na la. man la njëkk a woo téléphone waxtaan ak suma ménagère ñu tënk ci kàddu yaa may dégg mu wax ñu li ñuy wax ñu d'accord ak moom ci côté boobu xam na peut-être waxtaan na Garga sama yaakaar ndax peut-être mënut a waxtaan ak ma rek lancé affaire bi mais xëy na tamit jaam
pexeem rek la am yàlla tamit dogalam rek la am xëy na dafa antuwul ci li muy yaakaar wala boo xëy na dafa sotteegul rek loolu laa ko jàppee du leneen woowaat nañ fi nag après expliqué ñu xama parce que moment boobu nag woowaat nañ ko fii jotuñu ko dëgg la naka naa jotoon mais après bañ demee nag parce que daf du benn promoteur moo soxla woon combat bi te xëy na ñoom promoteurs yi dafa am koo xamante ni dafa ma andil la benn somme na ma lii laa la bëgg a dénk mais dama bëgg nga wax diw mu expliqué ni moom bàyyi na làmb ji nga jël avance boobu kon xam nga avance boobu kon mënoon naa jël avance bi parce que ñoom dañ ne dañoo waxtaan seen biir lu nit li kii bëgg li faat ma bëgg saal du ci dugal loxoom kon loolu yëf ngor la waaw loolu moo tax parce que tamit ñu ngi koy déglu mais nag man basé tuma ci moom 100% wala 50% waaw dëgg yàlla. mais est-ce que loolu du la pénaliser parce que Sa Thiès ñu bëggoon sa combat bari na promoteur taxaw publiquement ne sa combat taxaw na léegi promoteur yi kon ne wax ndax léegi benn kii lañ def benn association ku laal diw doo laal diw mais loolu du la pénaliser. de toute façon dinaa bëri ren. corona bi jeexee. waaw moom làmb jee tax may wax de man su ma bëree xam ne mooy làmb daa am moo tax mais dama ne de toute façon gëm naa dinaa bëri ren. daa am promoteur boo waxtaanal ba pare. non de cas de promoteur de man aw ma problème promoteur aw ma problème ku ma jox avance Fatma nee naa la su ma neexoon suba yàlla xam na ni ma jël avance jàmm. xaw ma ci comme ci mën a doon. non dama ne xaw ma comme ci mën a doon parce que xam mu tax sa choix la ak choix promoteur bi voilà benn moo ci antu waaw parce que kenn ku ci nekk bu doon sa sako yaa ngi xool ci sa kanam mais dama ne man wàllu avance laay wax ak yow dama ne la su ma neexoon suba mun naa jot avance waaw mais nag du ma ko def fii ak li war a leeru ci diggante làmb ji yaa ma nga a xam. mais xam naa bu taxee moom Yékini Junior lay doon wala Garga ndax Moussa Ndoye moom dafa waxoon bu dul yow làmbam du am ba nga ko tontoo moom la nopp mais bu tax pourquoi nga bañ nag Moussa Ndoye. bañu ma ko de xam nga ni ku nekk dafa am ni nga noo moomee wax lu dëgg moom moo njëkk a wax waxam ñu toog Moussa Ndoye dañ ne moom ak Garga ku ci daan am nga chance bu bëri ak man yaa may dégg waaw moom nag jàppoon na ni peut-être day dem si fay Garga rek romb ma dem yoonam mais nag yàlla moo mayoon Garga ndam rek jour boobu xam nga suñu làmb du cadre dañoo bañante non bu ñu waree bëri dañuy bëri ay adversaire lañu sama nawle la xaalis damay ma may ko xaalis mais tamit avenir da nga koy segg nga xool yoon bi ngay dem du xaalis yëpp ngay jël déedéet xaalis neex na trop ay ku topp xaalis dong di ko tardé mbëri fi avancé yëpp dañu am staff ni da ngay am encadrement da ngay am yoon booy jaar ngir nga mën a àgg fa nga jëm loolu daal laa xam ne moom li ma gëm la waaw. mais Salif xam nga waa diaspora yi dañoo bokk ci li nga xamante ni ci làmb wi ndax ñoom say xarit lañ ñoom ñëpp dañoo tas mën nañoo nekk France États-Unis ñoom ñëpp def benn groupe léegi ñoo am ay yóbbante yoo xamante ni dañ ma koo yóbbante léegi yow yaay déglu question bi yow yaa leen koy répondre kii laay la États-Unis la nekk léegi da ngay déglu question am. dégg nga ko. waaw dégg naa ko laay lum la dafa ne ndax sport bi may def maa ngi koy booleeg beneen sport. n'est-ce pas yaakaar naa loolu waaw commencé loolu nag bëggoon nañ ko ndaxte amoon na kuñ ci doon waxtaanal xam nga en plus ci la gàllankoor yi am ci dëkk bi moo tax yàlla def na sorewuñ ci mais bëgg nañoo boole làmb ak beneen façon sport parce que tamit ëllëg a tax man sama papa ku ko xam ku nekk boole na lutte gréco-romaine boole lutte frappe boole tamit judo boole boxe te loolu yëpp benn ci même sport la rek waaw mais teewul yàqulu ko dara ci làmbam waaw. laay borom États-Unis ñu lay bëggee bu baax a baax daax. kon sa question mi ngi noonu maa ngi lay nuyu baax a baax. Cheikh Diop.
dégg nga Cheikh wax. waaw Cheikh la tudd. non bii troisième la. xaaral deuxième la. deuxième. Cheikh Diop voilà France. léegi Cheikh Diop moom li mu wax. waaw Cheikh dégg naa ko moom laa leen déglu léegi. depuis France waaw. Cheikh Diop France waaw maa ngi lay nuyu baax a baax dégg naa ba sa question am na solo trop d'accord maa ngi ci bàyyi xel maa ngi ci liggéey ndànk-ndànk waaw xëy na nag peut-être làmb ji moom ñi ci dàq xeex dëgg boo xoolee yoruñu làmb waaw loolu moom nañ ko bàyyi xel ñi ci dàq xeex dëgg géruñu làmb te ko doon roi des arènes mais nag da ciy bokk parce que nag nit lépp loo xamante ni dafa bokk ci doole yi dafa bokk ci liggéey bi rek da nga ko ci mottali mais dinaa ci gën a góorgóorlu naa ci gën a xuus kontaan naa trop sa question. la sa ñu ngi lay ziar bu baax la ñaanal jàmm ñu la jox sa wàccuwaay man la Cheikh Dubaay ñu ngi lay béggee bu baax Cheikh bu ëttu làmb ji coach ñu lay ñaanal jàmm bu baax di ko saaku ci yow amoon benn question rek pour yow waaw damay gis la plupart macha allah booy préparer combat wala boo préparé wul combat da ngay nekk ci état boo xam ne macha allah bu ñu la xoolee rek dañu xam ne athlète nga am na solo trop ñu xool nag sport dafa am niveau bu muy egg dafa am lu muy laaj te dañuy gis ne li ngay génn di préparer pour barewul su amee aussi tamit ma xam ñu lu ci ëpp su ma xoolee dafa mel ne li ngay préparé au Sénégal boobu léegi nag toog bañ a dem bi choix la booy porté wala ça dépend ci adversaire bi nga jël waaw loolu la woon ñu lay ziar bu baax depuis ëttu lamb ji la diaspora. Cheikh lan Dubaay Cheikh Dubaay waaw maa ngi lay ziar bu baax di la delloo sa wàccuwaay yi tamit di la ñaan jàmm fi nga nekk yàlla réussir la jàmm ci barke Alxuraan waaw xam nga làmb ju nekk dafa am ni muy demee te it yenn saa damay am envie di ko def wala bëgg ko dem di ko def fi mais yenn saa da ngay ba ñi may nekkal ñoom ñooy toogal mais nag bëgg naa ci commencer di xool tamit parce que tamit àdduna fu gudd tànk te it il faut nga dem jéem a sàkku xam-xam ci li nga xamante ni am xamoo ko loolu da ci am solo li nga wax tamit musuma ko def non musuma préparer combat Europe waaw mais xam naa nag ragal naa bi yoon dinaa ko essayer incha allah rabbi kontaan naa trop jërëjëf. léegi dernière question bi nga xam te waa diaspora. man le président Tony CNG ëttu lamb ji la diaspora depuis Paris. waaw man suma lamb ji yaatu na de ay Paris Dubaï. lamb am na loo xam ne du la ko baal waroo ñaan chance quoi yow Gris Bordeaux lamb moo leen war a boole. lamb moo leen war a boole waroo ñaan chance comme lamb nu mu layalee Ama ak nu mu layalee Boy Niang tu dois faire le tour si sa morom yi ba mu boole la grand yi ak ba grand bi quoi mais waroo ko ñaan chance lamb leen war a boole quoi oui pour l'instant lamb boole ku la ak Gris même deful performance mais si sa morom yi da nga war a daan Garga Mbossé daan Yékini Junior nga mën a yéeg ci kaw quoi jaajëf. waaw Tony waaw xam nga garab moom dañ ne ci kaw lay fekkante parce que tamit Gris Bordeaux nu mu métti moo féete kaw kon awma lu ñaan ko chance parce que tamit kenn ku ci nekk ñaan nga yàlla booy bëri avance ci kanam loolu dong la du teewul newuma du ma bëri ak Garga teewul du ma bëri ak diw parce que tey bëri ak mag ñi ñu avancé wu sa kanam nga des ak say morom ñooy gën a mooy gën a gudd ci sa kanam tey ji boo xoolee Gris Bordeaux temps bi mu fi am Garga ko fi ëppale Moussa Ndoye ko fi ëppale ñu dëgg waaw loolu dong la du leneen nag mais promoteur mosul woon contacter pour sa combat Gris Bordeaux parce que gars yi tamit bëgg nañ ko ndax gis nga Gris Bordeaux combat am bee amatul te gars yu bari dañ ne Sa Thiès moo fi sës. waaw man nit woo na ma di ma wax sama combat Gris Bordeaux te it Gris Bordeaux ndeysaan ni ko baal aussi tamit toog nañu mu dañ jaari sama papa lees ba rakam bi Ablaye gaañu waaw mu ko ñaanal yàlla xare ko àjjana ak Baye Balla ak mboolem jullit yi nga xamante ni yàlla suñu borom jël na leen loolu sax laa waroon jiite ci kàddu bi di jégg lu baax a baax ñi tëdd hôpital si yàlla yëkkati leen ñi caabi féete ginnaaw yàlla ñi caabi féete kanam waaw dëgg yàlla suba moom toog na ñuy waxtaan lu bëree bëri ci kàddu làmb mu ne moom it buñ ko fayee li ko jar dina bëri man waaw mais nag làmb fu mu toll ni moom xam naa ni moom kuy yaakaar ni danañ la fay naka su noonu day métti ci yow waaw parce que tamit même bu ko nit ñi amee sax du la ko am na ñoo xam am nañ ko demee duñ la ko yéen a jox mukk ndax dañuy sukkandiku rek ci feebar gi loolu moom xam naa comme sa classe yi xam nga woyu lañu dañuy yor 10 000 francs war koo mën a fay ñaari mbëri kenn ku ne 5 000 nga mën a faat ma ne mbas bi la non man 2500 laa am. fi ñu tëjee mooy fan yi gis na coow lu géejawaay bi te yow ñëpp xam nañ ni si jàmm ngay dox porteur de voix nga mën nañu wax ne
Sa Thiès ñëpp ay xaritam lañ ñu gis ni fan yi coow li bari woon na ci boy yi mën na ñoo xam ne comme ay buusita affaire guy gi ainsi de suite ainsi ba affaire Common Town mais Sa Thiès yow Common Town Fatma man ngaaka bu bon laa maa ngi fii ci banlieue bi laa juddoo fii laa xam fii laa cosaanoo fii laa defee sama lépp entre Guédiawaye ak Massar. kon leer na Salif Kama mais Salif fan yi coowul Guédiawaye noo ko gisee fan yi moom buzz bi da ngeen koo téye parce que buzz bi mooy coow li mais coowul Guédiawaye diggante xale yi ak guy gi tamit noo ko gisee. Buur Siteu guy gi nu tudd sax. Boy Notaire ak keneen safara ñoom ñëpp nga wax ñoom ñoo bokk seen ndey ñoo bokk seen baay gis nga problème kenn du ko réglé ci média man sama gis-gis problème kenn du ko réglé ci média waaye de toute façon benn lañu te kenn ku ci nekk li nga yéene sa bopp rek gëm naan moom nga yéene sa morom wax ji nag mun naa jolli xam nga kenn ku ci nekk mer boo contrôlé wul mën ngaa wax naka su noonu waaye ñoom ñëpp borom baax lañ jox toog naa ak ñoom ñëpp te xam naa li nekk seen biir xol ñoom ñëpp kenn ku ci nekk mooy li nga am mooy nga sa morom am ko kon da réeroo la rek du ñàkk nag Fatma parce que tamit ndey ak bàyyi daf fort coow da ci am bëñ ak làmmiñ a dëkk da ngay gis bu ko màttee fu mu toll boo génnee di nga dugalaat ñu juboo waaw kon de toute façon lépp loo gis rek nañ ko waxtaanee ñu trouver solution am na fii ay magum ñoo xamante ne mooy loolu ay papa mama ñi ngi fi xam nga ñoom ñu ngi ci was seen àq te yaakaar naa ni waxtaan nañu ba juboo waaw. Lac de Guiers Boy Niang combat bi taxawagul gis nga wax ji ñu bari ne Lac de Guiers gis nga déclaration bu mu def Lac de Guiers ak Eumeu Sène du moins juum rek Lac de Guiers ak Eumeu Sène. ma juddee juum sànq fii laa juum la di ma. Lac de Guiers ak Eumeu Sène ñu gis ni Lac def na benn sortie Eumeu Sène def benn sortie mais sortie boobu nan nga ko gisee. man seetaanu ma ko après laa dégg coow li xam nga làmb nag moo baaxoo ak coow il faut nit ñi bàyyi xel ci loolu nit ku ne denk nit sa nitu bopp nga que mën ngaa wax joo xamante nit ñi mën nañ dafa da nga juum te yow yaa ngi jàpp juumoo yow mën ngaa wax naka su du noonu ñu ne da ngaa juum yow nga d'accord juumoo mais dama ne diggante Eumeu Sène ak Lac de Guiers contrat moo leen boole te bu jeexee rek jeex na Lac de Guiers musta ñaaw ak kenn Eumeu Sène musta ñaaw ak kenn ñoom ñaar ñëpp ay borom baax lañu c'est que nag yéen il faut ngeen am loo xamante ni yéen a koy defal ci làmb mooy boo leen fekkee ay nit yoo xamante ni dañuy jël wax ji di ko réyal di ko yóbbu fu mu àggul ngeen bañ fa àgg ak moom loolu yéen a ñu ci mën a dimbali xam nga parce que àdduna du dara dafa xat te lii day jeex bu subaa leneen la ñuy wax Eumeu Sène Lac de Guiers jàpp naa ni gëm naa ni gis naa ni ñoo bokk seen ndey ñoo bokk seen baay contrat moo leen boole bu jeexee jeex na wax ju ñaaw nag même bu dul lii leneen dina ci am ndax fii moom bu dul Eumeu Sène ak Lac de Guiers da nga fës de yeneen combat yi ngi fii da nga fiy dégg naka su dul noonu mooy loolu mais day jeex mbëri ñoo bindoo noonu rek te da ngay gis tey bu ci kii amee jàmm ñëppay ñëw bu safaan amee tamit yaa ngi gis ñëppay ñëw tey bu ci en amoon suñu diggante kenn du kan moo fay toog de toute façon bu fekkente ni ñoom dañ koo gis juum nañu man maa ngi jégalu ñëpp su fekkente ni Lac de Guiers man sama mag la Eumeu Sène sama mag la Papis amuñu benn réeroo man ba loolu amee man ba ma ko déggee dama ko woo ñu waxtaan xam nga mu wax ma wax ko ñu trouver solution waaw bu ko nit ñi yóbbu fu mu àggul loolu jeex na benn jour la woon wax la tey da wax dëgg la wax balla ba xasee ba dem na mais yéen a koy yóbbu fu mu àggul Sa Thiès am na solo beneen bi mooy duñ fi toog ba te jug te waxuñu sa combat bi nga xamante ni muy combat Balla Gaye 2 ak Bombardier ñu gis ñoom ñaar am na fu ñu jaaroon bi tamit mu nekk une deuxième fois Bombardier daanoon ko mu nekk combat boo xamante ni ñoom ñaar kenn ku nekk am na fu mu la mën a yóbbu combat boobu nan nga ko gisee. combat bi combat Balla la du combat Bombardier combat Balla la waaw ok parce que moom lañ daanoon de un moom moo soxla victoire am deuxième Bombardier lan lay prouver ci làmb amatul leen lu muy prouver ci làmb Bombardier nu mu war a def ci làmb def na ko te ñaawulul dara ci digganteem ak làmb ak ñu mu sëkkal làmb adversaire la nag adversaire bu ñu fonk la ndax Omar bu demee ba toog bañ a xaar di jéem a toog di créer la entraînement am di dem tey ji mi ngi ni fekkoo leen ko fi mais mi ngi olympique kon xam ne combat bi ñor na ko trop maa ngi koy ñaanal nag yàlla na ko yàlla may ndam lu yomb ci moom ndam lu set wicc te sedd xol man loolu rek lay ñaanal Umar parce que bu dee li ci war moom mu ngi koy jéem mu ngi ci góorgóorlu baax a baax bu dëggee neex yàlla du lu ma bokk ak moom du lu ma wax ak moom mais li ma ànd ak moom fekkee ko la Bombardier nag adversaire la boo xamante ni ku ne xam na nu mu mel yàqalaate la fi nekk këpp kees waaye nag këpp kees waaye kees gi moom bu soobee yàlla yonent bi gëm naan du ko gis ba di ko këpp
làmb bu neex la làmb la boo xamante ni làmb askan la. Modou Lo Ama. waaw làmb askan la askay ndaw lañu. waaw mais nag Ama yàlla na ko yàlla may ndam lu diire sax benn 30 secondes. am nga yaakaar ne Ama instant fi Modou gis nga Modou instant bi fi toll. aw ma ci yaakaar dama ko gëm. foo ko teg ci mystiquement wala. lan mooy mystique yéen seen àdduna yi ni mystique yéen a ngi koy jël seen mental bi di ko dugal gis nga bis ba arbitre bi sifflé nga diireel mystique nga xool ba xam am na kenn wéranteew ko mais nit sport da ngay entraîner da ngay gën a bëgg at combat bi sa adversaire xeebu ma Modou Lo ndax jàmbaar la der la ñafekat la ndax ñafe ko may lu mu am waaw ñafe moo ko may lu mu am waaye la ko daanoon jógewu fi foofu rek laa mën a yem. di daanoon Modou Lo jógewu fi te xam naa ne Ama dina ko yóbbaale. comme yéen waa Balla Gaye yéen waa non amul waa Balla Gaye amul waa Modou Lo déedéet combat bi moom ko xam na ni combat bi moom ko xam ne ñu combat bi ñun dañ ci dugal suñu loxo amul i man Ama laa bokkal Ama laa xam waaw. Tapha Tine Boy Niang. combat bu neex la combat bu neex la franchement parler combat bu neex la que le meilleur gagne nag du ma ci faral kenn ndax ñoom ñaar yëpp a yem ci man waaw mais Tapha Tine borom baax la xam nga Boy Niang borom baax la te it ñu fonk bis lañu waaw te ñu mën a taaral bis lañu yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm waaw ku ci yàlla may ndam tamit nga xam ne yàlla ci yàlla may ndam ku ci ñàkkit yaa nga ñaan yàlla beneen combat boo amee te yàlla may la ndam. Eumeu Sène dafa yàpp waa Guédiawaye mën nañoo wax bii mooy dernier combat moom ay Lac de Guiers xanaa peut-être sàcc mën naa may sàcc sens mais ñu bari na instant bi ñi fi nekkoon leader bi yëpp daan na Balla Gaye ñaari yoon daan kii nga xam te moom mooy Lac de Guiers combat bii nii est-ce que am nga yaakaar que ni li woon foo mën naa bañ a kiiwaat. encore daal Lac de Guiers moom wane ni moom moo gën a bëgg combat bi moom bëgg na combat bi wane na ko ndax mi ngi entraîné chaque jour li may teg sama bët la mooy li may wax rek xam nga dégg naa moom maa ko gis maa fekkee moo gën a wóor du dëgg waaw maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla may ndam bu set wicc waaw làmb nag moo bindee noonu tey bu Eumeu Sène yebee waa Guédiawaye Balla Gaye ñaata victoire lam Pikine àdduna moo tëddee noonu loolu dara sens la bi la yàlla jox ni di nga am kii ndam boo ko amee tamit xam ne am nga ko rek mais le reste nag mooy làmb bu neex la làmb la boo xamante ni ñoom ñaar ñëpp xam naa ne respecté nañ ko mais maa ngi ñaanal Lac de Guiers yàlla na ko laal sax mu daanu waaw lu mën a xew yàlla na guy gi am ndam ci kaw Reug Reug làmb ju am solo la làmb la boo xamante ni tey bu dee 100% boo xoolee 60% Reug Reug lañ ne moo ko jox waaw moom mooy li ñuy wax rek moom lañ ko jox mais guy gi moom yàlla moo ñaale na ko képp ku ñu jox 60% lu cëpp daa këpp sa kees waaw xaw ma nag nañ bàyyi xel ci loolu wala déedéet Reug Reug mbër la am na jaar-jaar rafet na amul benn tâche mais guy gi tamit der la ama burul dara dafa ñafe laay fa ma toog fii te guy gi bu ñu fàtte dafa bëri ñu dangereux ñu mën a bëri te ñooñ daanuñu ko waaw moom dafa mën a bëri ak bërikat dafa ñoom noonu la leen yàlla moo ñaale maa ngi koy ñaanal yàlla may ko ndam ci barke Alxuraan Guédiawaye ñi fi am combat ñëpp tàmbale ko ci Balla Gaye yàlla na ko yàlla may ndam guy gi yàlla na ko yàlla may ndam Eumeu Sène yàlla na ko yàlla may ndam Marley astafurlah la dëgg yàlla ko yàlla may ndam ëppal baawul Amar yàlla ko yàlla may ndam Reug Reug yàlla na daanu Eumeu Sène yàlla na daanu lu mu tudd Marley yàlla na ko yàlla may ndam aussi ak kaneti bëri nañ de Papa Boy Djiné tamit yàlla na ko yàlla may ndam ak kan Macha am na yàlla na ko yàlla may ndam kon waa mbër gi jaay yàlla may ndam te man ma am combat yàlla may ma ndam wasalaam. L'émission tire à sa fin looy tàggat. di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg di ñaanal sëñ Abdou Karim aussi tamit yàlla bàyyi ko fi di ñaanal suma yaay di ñaanal suma papa yàlla na ko yàlla wéral jàmm ndax xam nga sama waajur la sama xarit la may dafa ragar xam bu feebaree rek moom mooy day caalis xam nga di ko ñaanal yàlla yëkkati ko soxla nañ ko soxla na ko aussi da nga ñaanalal ma ko Père Mbaye Guèye yàlla na ko yàlla yëkkati ci jàmm ak waaw mag rek doy na feebar loolu amul lii amul laa mag rek doy na feebar moo tax hygiène de vie lu ko waay jëndee jar na ko dafa Père Boy Bambara ñoom ñëpp yàlla nañ yàlla yëkkati man sama baba du lekk bu wëree péng laa du lekk mburu fukki dërëm da koy xaaj wallahi lazim beurre la ci def naan meew moo ko sonoon ak café añ bu toogee ci bool ak ni muy jugee amul différence
mënul tubb 8 kuddu yu mat reer cere lay lekk fukki dërëm yenn saa mu def ci suukar tuuti yenn saa mu def ci xorom di ma woo ma ne ko man du ma lekk ay cere xorom mais mën naa ma ci may xam nga mu nekk waajur bu baax waajur la boo xamante ni ku dëggu la ku naturel la xam nga bëggul benn doomam dugg ci yéen jotaay li muy nakari deret yëpp xëy na melukaan boobu la di remercier ñëpp nag ak lu làmb su ma fi waxee loo xamante ni njumte la maa ngi jégalu baax a baax ak ku ma ko waxal ak ku mu mën a doon su fekkee nag dafa am lu ci baax na ñu xam ne yàlla la rek Fatma maa ngi sant ñëpp ak waa Xaas TV di nuyu say Ibrahima bu baax a baax di ko bëggawaat bu baax a baax moom Sa Thiès amaat contentement pour dalal ko ndax nee naa ne émission bi nekk loo xam te ne dañ ko programmé suñu nit la kon li may wax rek ñu dañuy jékki-jékki rek ndax mbër yëpp suñuy waay lañ dañuy jékki-jékki rek ñëw xool ni ñu toogee di ko remercier nag bu baax a baax ndax bu ko neexoon moom it mu defee neneen mais daf ñu ko accordé di bëggee ki nga xam te ni da baax koo xam te ni suma xarit la muy xaaf maa ngi koy bëggee bu baax a baax moom Khalifa nekk Liberté 6 nga xam te ni sëva lay bañ sëva bu romb rek foqati na ko xaw ma nag fan la koy jaay jee waaye dinañ ko wax moo xaaf xama ko xaaf de sëva lay bañ saa def sëva bu romb rek sa waaye foqati ko maa ngi koy nuyu bu baax a baax naan ko fa nga koy jaay jee war nga ma ko wax ndax moo dem jëli ko di ko béggawaat bu baax a baax moom da baax mi nga xam te ni su ma ne koo acca rek mu ne acca mu nekk xale bu baax bu disponible Cheikh Diop l'infatigable di ko béggee bu baax a baax Modou Kalidou ak Omar di béggewaat toute l'équipe ak pël bi nga xam te ne moom laa fi fekk Badara sama péréña di béggee ñëpp di jox gaay dig daje ba prochainement incha allah ak beneen bër d'ici là portez-vous bien acca da baax